mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi ñu nekk ak weer wu tedd yu ñu nekk. ñu dellu si waat ni ñu ko baaxoo amalee sunu tombu waxtaan tey des koy jëmale ci sant yàlla muy ashukru lillah. sant yàlla ak wàccuwaay bi mu am ci lislaam, waaye day mel ni suñu waxee sant yàlla xel yi bari danañ dem ci bisu fukki fan ak juróom ñett ci weeru safar, bis bi nga xam ne ci la Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim génne woon ci këram gi di Mbàkke Baari dem ci tukkeem bu màgg boobu nga xam ne ba mu ci jógee bañ jël si njaareem ci atam junni ak juróom-ñett téeméer fa ñett ci milaadi ya muy 1988 ak 1918 ci la joxe woon bokki la tàmbali woon sant yàlla ba ci 1922 mu soog a joxe ndigal ci santale ko yàlla. danañ ci dellu si waat, waaye dañ njëkk a xam rek sant yàlla ak wàccuwaayam ci lislaam. bu ne wàccuwaayam ci lislaam nag, islaam atte yi des koy sukkandiku ci alquraanul karim wala ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ci raayi ulamaul muslimin, mooy gis-gisu boroom xam-xam yi ci li ñu saxal. waaye sant yàlla moom suñ doon laaj wàccuwaayam day doy sëkk buñ delloo ci alxuraan, ndax bari na loo ci alxuraan fu suñu boroom di soññi jaam ñi ci sant yàlla. benn dafa bokk ci mele suñu boroom yi moom sant yàlla, dafa bokk ci mele suñu boroom yi, waaye bokk ci mele yonent yi alayhimu salaam. bari na yonent yoo xam ne suñu boroom da leen tagg ci alxuraan te melokaan leen tagge mooy ay santkati yàlla lañ. waaye sax moom suñu boroom digle na ci alxuraan jullit ñi ñu koy sant, egg sax bay tëkku ñi nga xam ne sax duñ ko sant, tëkku leen xamal leen ne bu fekkee di ngeen ma sant sama mbugal lu tar la. kon loolu rek day na sëkk ñu xam ne kon sant yàlla lu rëy la ci ab jullit, waaye jaamu yàlla bu màgg la. moo tax ñu wax ne bokk na ci jaamu yàlla yi, xeeti jaamu yàlla yi gën a rëy moom sant yàlla, ndax meññetam jaam bi koy def day gis meññetam fii ci àdduna, waaye tamit day gis meññetam ëllëg yawmal qiyaama. mooy sant gi kon da koy jural njariñ ci bu ñu dund, waaye bu faatoo tamit di koy jural tuyaaba yu rëy rëy rëy. te loolu doy na sëkk suñu borom wax na ne la in zakartum la asidanakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. mooy suñu ma sante ma dolli leen, waaye bu ngeen weddee nag mooy bu ngeen santut sama mbugal lu tar la. kon sant yàlla dafa nekk jaamu yàlla bu rëy goo xam ne tax nit yàlla yi tàmbale ko ci yonent yi alayhimu salaam farlu woon ci lool ba suñu borom tagg leen ci ñu bari ci ñoom. ñu sant yàlla nag li ci njëkk mooy nit ki xam li ko yàlla defal, ndax ku xamut li nga am amaana doo sant. kon li ci njëkk mooy nga xam xéewalu yàlla gi la defal, mooy tax nga mën koo sant. beneen bi ci noppi mooy sant yàlla des na ko xaaj ñaari xaaj. benn bi mooy sant goo xam ne ay cër koy def, benn bi mooy sant goo xam ne aw làmmiñ koy def.
moo tax ñu ne loolu mooy diggante alhamdu ak ashukru. alhamdu moom lam moo koy def, lam mooy sant yàlla, waaye sukuru nag ay cëre koy def. suñu borom wax ne i'malu ala Daawuda shukra. kon loolu mooy cant gi nga xam ne ay cëre koy def te mooy ay xeeti jaamu yàlla lay doon. kon nekk nit ki kon mën naa jaamu yàlla ay xeeti jaamu yàlla yoo xam ne jubluwaay bi mooy sant yàlla. da bokk ci sujjóot, nit ki dana sujjóot ngir sant yàlla, nit ki dana julli ay rakka ngir sant yàlla. loolu bu demee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ci xadis sayyidatuna Aïsa radiyallahu anha wax ne bis mas naa dem ba mel ni ku waaj ngir tëdd, waaye nee na ma jekk gis ko mu dem yeesalaat jàppam ñëw taxaw di julli di sëlmal di julli di sëlmal daanaka ba nee na fajar xaw a jot. nee na bi ma gestoo fekk moom ma xaw a nelaw na ba yow fekk mu julli di sëlmal, mu ne ko xanaa doo yëral sa bopp, xanaa du yow la yàlla wax ci alxuraan ne la jéggal na say bàkkaar njëkk ak yu mujj. lu ko salaa salaam wax afala akunu abdan shakura, ndax kon du ma nekk jaam bu sant yàlla kon ci loolu. kon gis ne kon sant yàlla kon dana nekk ak jaamu yàlla lu mel ni julli, waaye nit ki dana woor tamit, woor ngi sant ko yàlla. nit ki dana def kon mboolem xeeti ibaada dañuy xam rek, nit ki dana jël aw ñamam sax togg aw ñam joxe ko ngir sant yàlla, nit ki dana saraxe ngir sant yàlla. kon sant yàlla li ñuy wax asukuru googu moom ay cëre koy def. moo tax am ci loo xam ne ku wax ne jaamu yàlla da bu ñu ko doon xool ñaari xaaj la, benn bi mooy sant yàlla, benn bi mooy muñ. mooy muñ nee jaamu yàlla bu ñu ko doon xool ñaari xaaj yi ñoo ko seq, benn bi mooy sant, benn bi mooy muñ. boo koy sant kon mooy nga wax nañ ne bu njëkk mooy nga xam li la yàlla defal, waaye tamit nga feeñal xéewal yàlla yi ngir sant ko ci. su mbara wax na ne wa amma bi ni'mati rabbika fa xaddis, ndax li yàlla ma ci xéewal doo ko waxtaane. maa bu ñu wax waxtaane nag mooy duuti nga wax ko ngir ngistal wala ngir koo ko réew, waaye mooy lan xéewal yàlla jox nga sant ko ci. bu dee wërsëg la na nga ko delloowaat ci jaamu yàlla yi, na nga ko delloowaat lislaam ngir sant ci yàlla. kon sant yàlla yu kawe la wax naa ne bokk na ci kon xeeti jaamu yàlla yu bari nit ki mën na koo def ngir jublu ci sant yàlla. waaye tamit noonu la ko suñu borom ni mu ci soññee ci jullit ñi ñu war koo fonk di ko def. wax naa ne dafa bokk ci mele suñu borom moom sant, ndax boole ci alxuraan suñu borom wax na ne inna safa wal marwata min sha'air allah faman hajja al bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawaffa bihima wa man tatawwa'a ghayran fa inna allaha shakirun alim. kon loolu war na ne kon bokk na ci moom sant muy melokaan yi suñu borom bi. dafa am li ñu tuddee ay isrul waajibaat muy ñaar fukki melokaan yi nga xam ne dafa war ci yàlla melokoo ko, yooyu moom ci jàng tawxiid ñoo koy jàngale. waaye kon sant bi nag daa bokk ci li ñu tuddee min sifaatullah, te moom suñu borom moo wax ne inna allaha wala boog fa inna allaha shakirun alim, fa inna allaha shakirun alim. ba tey mu bokk ci moom sant ci melokaanu yonent yi, moom bokk na ci li suñu borom tagge yenn ci ay yonent ci alxuraan. boo demee ci sootu Israa ci ay ñetteel ba muy tagg yonent yàlla Daawuda ci sant la ko tagge. dafa waxam ne surriyatan man hamalna ma'a Nuuhin innahu kaana abdan shakura. boobu yonent yàlla Nuuhin la bëgg wax, yonent yàlla Nuuhin. yéen yoon Nuuhin ba ko suñu borom mayee ak njaboot bokk ci lañ ko sant mooy kaana abdan shakura, moom de jaam bu daan sant yàlla la. te moo ne Nuuhin de bokk na ci mën nañ sax mu leen di gën a gudd fan ci yonent yi, waaye nag bokk ci yonent yi gën a metti ay natt. te natt yi la muy tar dafa nekkoon sant katub yàlla suñu borom
tagg ko ci alquran. waaye Seydina Ibrahima alayhi salaam nga xam ne mooy xalilullah ba ko suñu doon tagg moom rek da ko taggee ci sant yàlla ab santkat la. mu la wax ne inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillah hanifa wa lam yakun min almusrikin shakiran li an'umihi ijtabaahu wa hadaahu ila siraatin mustaqim. dégg nga shakiran li an'umihi mooy daraan sant ci xéewal yi ma ko jox. waaye suñu sang bi tamit sallallahu alayhi wa sallam ba ko suñu boroom di tagg tamit ci loolu la ko tagge moo ci sant yàlla. wax naa ko léegi ne bokk na ci melokaan wi nga xam ne du ko jëfe te mooy julli ay rakkaa yu yàgg bañ ko laaje mu ne afala akuna abdan sakura. kon sant yàlla lu kawe la, lu bari ay ngëneel la, ndax ni mu ko waxee ne dañuy wax ne islaam buñ ko doon xaaj ñaari xaaj dañ naan benn xaaj bi mooy ngëm mooy muñ, beneen xaaj bi ci topp mooy sant yàlla. moo tax sallallahu alayhi wa sallam digaloon na Abu Sharra ne ko yaa Abu Sharra dama laa bëgg lool ne ko waaye saa maa ngi lay digal ay baat yoo xam ne saa boo jullee julli faatu ba bu mu noonu a doon boo sëlmalee na nga ko wax. ne ko saa boo jullee julli farata bu mu mën a doon ba sëlmal na nga ko wax. mooy lan allahumma a'inni ala zikrika wa sukrika wa husni ibadatika. ne ko saa boo jullee farata ba noppi dee ko wax. te mooy lan suñu boroom nag ma dimbale ci ma lay tudd ma mën laa tudd waaye mën a rafetal sama jaamu yàlla waaye tamit ma di la sant. kon loolu bokk na ci baat yoo xam ne sallallahu alayhi wa sallam moo ko dénkoon Abu Sharr. kon sant moomu nag nga xam ne ni ma ko waxee léegi lu kawe la, lu am daraja ci lislaam, lu suñu borom tagg ay jaamam la, lu mu diglee jullit ñi war koo def. moo wax ne wa ista'zana rabbukum la in shakartum la azidannakum. ñu noonu suñu borom moo leen digal ne su ngeen ko santee mu dolli leen. moo tax kenn ci salaf saali waxoon ne an ni'matul waxsiya fa xayiduha bi shukrillah. nee na xéewalu yàlla day mel ni rabu àll bu ñëw sa kër. rabu àll ci misaal boo toogoon sa kër ba si yàgg lu mel ni kéwél ci misaal ñëw jóox ci fa. kéwél ku ne xam na ne baaxoo dëkk ci kër, soo ko bëggee jàpp nooy def, boo ko bëggee jëfandikoo da nga koy jàpp yeew, waaye soo ko bàyyee day delluwaat fa mu jóge woon. mu ne xéwalu yàlla nag noonu la mel ci jaam bi. xéwal bi daa mel ne rabu àll bu jóge ci àll ba ñëw ci yow, boo santee mu toog, waaye boo ko santul nag boo santul yàlla mu daal dem. moo tax ne fi mu waxoon na ne an nihmatu in shakarat xarrat wa in kafarat farrat. ba tey mooy loolu mu nga xéwal boo ko santee mu sax yokk, waaye nag boo santul mu dem nga ñàkk ko. moo tax moom sëriñ bi ni ma ko waxee léegi bis bi nga xam ne moom la woote ñu ko ci santale yàlla te muy bisu fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar. sabab bi mooy ni ko si Ibrahima Mbacke leeral ci waxtaanam bi nga xamee ne def na xewtam boobu ci jàkka Daaru Xudoos ba sóobu liggéey bu mag boobu nga xam ne moom la sóobu woon dem ci géej gi ci samaaniya hijajin ila xalila mooy 8 ans yu manqué tuuti mu def ko ci géej gi. jógee fa ñëw gànnaar def fa 7 at, ñëw ci Njor def fa 4 at, ñëw Njaaréem def fa fukki at ak juróom. waaye sëñ dafa wax ne bis bu njëkk boobu nga xam ne ci la defoon xalwatoom bi ba sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko, lam waxte la ba mu digaaleeg moom suñu borom da ko xamal ne kat mbooleem natt bu la teg tàmbale ko bisu tey yii na la leer ne saa bis bu dul si waatee ci at mi natt boobu dañ koy ful. ci misaal bu la tegoon ren téeméer natt bu déwénee ñaar téeméer lay doon. kon loolu tàmbale woon liggéey bi ba nañ dem ci géej gi ba mu ñëw Njaareem ba dem gànnaar dem ci yéen jële ba ñëw Njaareem at mu nekk natt bu ñu ko tegoon daaw
bu ñëwaatee natt ba day ful ba ci atum 1918 lañ wax ne la xëy bis nga xam ne ni mu baaxoo def rek at mi saa du bisiwaatee day xaar natt bi mais bi ñëwee ba ci 1918 boobu mu xëy di xaar natt bi suñ boroom xamal ko ne natt bi jeex na kon bis ni ki tey fay gi mooy tàmbali te mooy li ñu daan nattoo noonu lañ lay fayee mooy fay gi tamit natt bi dama woon rek mooy at mu jot luñ la fay ci xéewal su déwénee dañ koy yokk dañ koy ful ñaaram kon ne at moom 1918 la sëñ njëkk a xëy jox ñenn ci mag ñi ci xaalisam nguur ba mu fi nekkoon dañuy di fàggu warga ak café ak suukar ak biscuit ak lu mel noonu ñu jëfandikoo daan na suñu borom kat xamal na ma ne bis ni ko tey natt bi jeex na kon fay gi moo ci topp waaye nag ci 1922 day mel ni ci ni histoire nettali mooy bis bi nga xam ne moom ci la digle mboolem jullit ñi képp koo xam ne mbégam sa mbég la nga di ko santale yàlla ci bis boobu te loolu bokk na ci dalil yi mooy doomu Sëriñ Mbàkke Buso bi ñu wax Sëriñ Moulay Buso wax na ne ci bis boobu nga xam ne mooy bisu fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ci ama am sasin di 1341 ci hijriya tombeek 1922 dafa jóge Gédé di siyaare sëriñ bi magam sëriñ Moodu Buso nga xam ne mooy taawu Sëriñ Mbàkke Buso jox ko àddiya aw bëy ne ko boo demee nga joxaale na ko sëriñ bi sama àddiya sëriñ Moulay nee na bi mu ñëwee gis sëriñ bi jaar koy jox bëy wi ne ko sëñ Moodu la ko jox sëñ bi da ko jox ndigal ne ko demal nga soppiloo ko am xar te téyel ma ko moo jox la ci ndigal te mu dem ci sàmm yi ne woon ci àllam jaareem bi wax na ne ab séeréer moo ko wecce ko am xaaf bi mu ñëwee yeew ko ci kër gi di ndiglu ndigal sëriñ bi ba fukki fan ñett jotee ci weer safar sëriñ bi woolu ko ne ko Moulay demal nga defaral ma gàtt boobu ma la dénkoon ci sama ndigal te yéeneel ma ci ak sant yàlla daan ne ko na nga xam ne kat mboolem may suñu borom yi nga xam ne am naa ko ak xéewal yi ak yéen ñi ma yaakaar tamit mboolem xéewal bi ngeen am sabab bi ñu ngi amee ci bis bii daan ne ko boo ko defaree ba noppi nag na nga ko def ñaari xaaj yóbbu ko sa ñaari bàjjan yi ci kër gi kenn ki mooy soxna Aminta Buso ak soxna Anata Buso soxna Aminta Buso ak soxna Anata Buso ne ko nañ ko defar bu ñu noppee nee na ba mu noppee nag ñu woo mboolem ñu ne ci kër gi ak dëkkandoo yi ak gan ñi fa nekkoon ci lañu xéewal ñu jox leen digal ne bis bii saa bu ñu see képp koo xam ne sa mbégte sama mbég la nag ma ci sant la yàlla sant yàlla nag moo xam ne ay xeet yu bari la wax naa ci ginnaaw ne bokk na ci nit ki mën na def ak jaamu yàlla yu ñu xam mooy julli mu woo ngir sant ci yàlla moom sëñ bi day mel nag mboolem li ñuy sant yàlla mboolem xeeti cant yi moom da koo def jëmmam ba yegg ci mel ni moom nee na dafa lottu ci jëmmam mënta matale li ko suñu borom may jëmmam lot na ci mën koo matale ngir sant ko ba tax mu wax ne kon képp koo xam ne sa mbégte sama mbég la nag ma santale yàlla ci bis bi kon bisub sant yàlla la te mooy bisub jaamu yàlla la moo tax mu waxoon ne nawaytu an yaskuru rabbi kulli ilal jinaani wa ajamma xulli yéena kat yéen na ma sant yàlla ci sama lépp ba keroog may dem àjjan mooy kon sama dund gi sama yëngutu bi lépp dama ko yéene sant yàlla ndax lim ma may ciy xéewal ba keroog may dem àjjan moo xaar ne